asalaamaaleykum mbokki internet yu leader 221 xibaar bi nga xam ne moo nekk jamono ji di def tour ci toile bi bokk na ci ab audio bu fuité bu Serigne Cheikh Ndigal Fall nekk guide religieux des Baye Fall fii ci biir réew mi ak bitim réew moom Serigne Cheikh Ndigal Fall ginnaaw bi ñu ko daal di ràññatlee ci taxawaay bu am solo ci diine l'islam waaye nag ci liggéey bi nga xam ne dañ ko daal di dénk muy taxawal liggéeyu Serigne Touba Khadim Rassoul rawatina bu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina moom Serigne Cheikh Ndigal Fall ci taxawaay bu am solo ak i taalibeem yi nga xam ne am na ko ci biir réew ak bitim réew du jug benn yoon ci di leen adressé ay message ngir nag ñu mën a delli defar seen taxawaay rawatina nag seen nekkin ci diine ak lislaam ak ab taalibe ni mu war a doxee ci li nga xam ne moom moo di biiram ak biteem. moom Serigne Cheikh Ndigal Fall yamul rekk ci doon guide religieux waaye saa su ne dañu daal di gis muy daal di indi ay waxtaan ci li ñem moo l'actualité ci biir réew mekk bitim réew bari loolu ay taalibe fépp ci àdduna bi moom Serigne Cheikh Ndigal Fall du jug ci di leen fàttali seen taxawaay mu mel ni message bu mu ràññale ci màggal gi nga xam ni mu ngi doon fàttali taalibeem yi ci ana nan la ñu war a defaree seen toogaay waaye nag nan la ñu war a daal di nafaree ci seen ak taalibe moom Serigne Cheikh Ndigal Fall jamono jii may wax ak yéen ab audio bu fuité ci audio boobee sax mu ngi ciy xamal ni wàcc na képp kuy soxnaam te di ñaan taalibe yi ñu ñaanal ko tuubal ko ci sunu borom comme ni ko Serigne Saliou Mbacké doon defee. dañuy daal di ànd daal di teewlundoo audio boobee fii ci leader 221 nga xam ni moom Serigne Cheikh Ndigal Fall mu ngi soññaak taalibe yi waaye di ñaan ñu ñaanal ko njëggal ci sunu borom. Serigne Cheikh Mbacké yaa ak sëñ Ahma ak Ousseynou Mbaye dëgg yàlla lii may wax damaa ñor moo tax ma di leen ko yónni ndax damaa àgg ci koo xam ne wax dëgg yàlla li ma yoon bu ci lii toppee nag nday diis tudduma kenn tuddaguma nag baatub kenn waaye bis ni tey daal maa ngi lay yónni ci ñoom yéen ñett ñooñu yow Ousseynou Mbaye ak sëñ Ahma di ko tàmbalee ci Daba Ndiaye ba ci doomi Ousseynou Mbaye ji ma mujj yor muy maam Jaara bis ni que tey na nga leen leeral ñoom ñëpp ñu ne ci bitim réew ak ñu ne ci biir réew mi bis ni que tey jéggal naa ñëpp ci wàllu soxla mënatuma ko loolu la yàlla def ñaar dal na ma doon naa mag te tooguma te wére di day am te at yii ma am day tuutee tee ma àgg ci Seex Ibra ci juróomi at ndax man muy dund ba am juróom-ñaari fukki at la ma doon wéyee mën na koo wéyee waaye nag waxuma la wéyee nag maanaam ak mooy déedéet ndax kon sax yàlla ëllëg maa ngi lay ñaan itam nga waxal ma taalibe yi ñoom ñëpp nañ ma jéggalul yàlla ndax sëñ Saliou mi nu gën sax da ko daa wax ndax xawma lu ma tooñ yàlla ba tax mu teg ma wiitiis moo tax ma bëgg nga jottalil ma jar nañ ko wax ci rajo yi waa kim sëñ Cheikh Ndigal nee na képp ku ko yaakaar wala ku ko bëgg na nga ko jéggalul yàlla ndax xëy na daa def loo xam ne nii moo tax yàlla di ko teg yii te kenn la yàlla jomb te teg aw tiis waaye nag da nga ko muñ waaye nag muñ gi mooy haqiqatu tawba addama aw di man daal li ma xam mooy ñàkk dëgg-dëggi tuub mooy ñàkk a dellu ci la nga defoon man nag li ma fas yéene ci li ma jublu xaw ma lu ma weesu waaye li ma jublu soobee yàlla fasatu may def lu naqari yàlla te di ko tey waaw fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii buñ leen woon julli leen ak war sax ma def lu ko mën naa ko lii nag dama leen a yaakaar yéen